Maktoum Prod. Yenni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Nonu mu tuddu ci turonom umana undajik. Fi ta'addu di sa'ihim. Umana hada al'alam al-juthmani. Na ngeen ko deglu démarche bi dé. فكأنهم في الذكر والأدب الذي في الذكر مما لا يسمى الروحاني وكأنهم وقت النشاط لأهلهم ولقومهم بوظيفة السلطان تكر بأمن بنان بجيتهم فكأنك الفرقان في إعجازه حقا وفي الإيضاح للفرقان فكأن ما اختلطت بروحك كلها آياته فضلا من الرحمن وجعلت دنيا العالمين شقيقة للجنة العليا بكل معاني هذه لتربية وتلك لراحة معناهما في الخير والإحسان وأبيت دين الضعف لا مستكبرا ورفعت شأن الدين بالإيمان لولاك ما ظهرت لنا أسماؤه رمزا رمزا لكل حقيقة وكيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني طويت بدورات الكليد مسويين يجل ووريت بمكامن الإنجيل العيسويين يجب للرهبان وأتى بها السبع المثاني أسهما المحمديون جل بحروفها حفظا لسبع مثاني من تلك الكتلة ها ولدت دائرة المسترشدين والمسترشدات موتام مسترشدين كوكو بك جابي موفماني كوم موفمان اسلامستي دا ناي نخسا بوب دي دو موفمان وي مبولو وي ولا ني نان اي حزب الله ني نيم دي نيم مروم نوني lolu cheikh tibbe ci turondom ana tibbe kon ci mamam ali ibn abi talib da mu jare ci yonent bi da mu jox ko turondom bi fi bi nek relé fi waaw bobu ci le mustarshidin juddo motax kuy sekk ak ñun nak nako xam duñu ni mouvement politique duñu ni mouvement même religieux duñu ni mouvement culturel mais mouvement la bu nga xamni c'est un mouvement spirituel bu nga xamni war nañu sauvegarder te faxa ba protéger la cohabitation entre l'esprit et la matière. War nañu fexé ba sauvegarder, te protéger la cohabitation entre les sciences et les cultures. War nañu fexé ba nga xamné dañuy sauvegarder, protéger la cohabitation entre les civilisations, entre les politiques, entre tout le monde. Koku sunu rôle la waaw parce que lu ñu tuddé ci ash-shakhsiyya al-ijabiyya lu matess deglu la dañu wax ni setu amul couleur bopam waye ku fa mëna taxaw ci kanamam mu wan la sa couleur ndax deg ngeen li ma wax certes amul couleur mais ku taxaw ci kanamam wan la sa couleur ce qui veut dire que ñepp la man jëfëntal ñu ni deureum amul soxla waye ku am soxla mu fajal lako ñu deug certes amul couleur waye ku taxaw ci kanamam mu wan la sa couleur deureum amul soxla waye ko am soxla mu fajal lako ñu ne haraf lettre amul sens pour bopam waye lu leunt man nako leral
ñu ni kon am na ñoo xamne seen vocation ñett yoy la vocation sétu la vocation deureum la vocation lettre la donc dañu polyvalent ci domaine yépp lañuy intervenir wa bo len soxla rek amna fuñu mëna fété budé politique bi amna fuñu mëna fété budé le culturel amna fuñu mëna fété budé le social amna fuñu mëna fété yépp ndax dañ leen cey préparer yar leen ci nampatal leen ci wa pharmacie al maktoum li kulli da'in dawa jangoro bune amna safara ta pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère rek estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gu new katan yow mi amé diabète bul ko wajj gawol djoko ak pharmacie al maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga bëgg ba ci bayre istikhara gawol djoko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen djoko wi ak pharmacie al maktoum xetu jangoro bu ngeen meuna am ba ci listikhara bay rek ubbe ko genn ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na ala nuru.